waa jërëjëf sëñ Alioune Mbaye ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la sant di la gërëm ci laaj bi nga xam ni moom nga ñëw di ma ko laaj ci ku tedd gi Serigne Abdou Lahad Mbacké waaye nag balaa ma ciy dugg dama bëgg rek nga may ma nuyu sunu yaakaar yi tey ak ëllëg di Serigne Mountakha Mbacké ñu di ko nuyu di ko ñaanal yàlla guddal fanam te yàggal ko fi te wéral ko lool mu yàgg ci xilaafa gi ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba ci yoon wu tedd bi nga xam ne moom rek lañu yaakaar yal na ko yàlla may kattan ak wér bu mu ko yeggalee ci tey bakkanam kon ñoo ngi koy ziar bu baax Mbàkke balaa ñu yëkkati benn kàddu di ziar nag képp koo xam ne mu ngi aju ci moom di doomi Serigne Touba yëpp yi fi nekk ak sëtam yi fi nekk yëpp am na sëtam yi fi des di leen nuyu di leen ziar di ziar aussi kilifa yu tedd yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Thiès di ci jiital sunu Serigne Saliou Touré mi nga xam ni mooy yaakaari waa Thiès yëpp dëgg yàlla di ko ñaanal moom itam gudd gu fan gu ànd ak wér yàlla defal ko jàmm guddal fanam bu baax a baax a baax Mbay lii daal laa bëggoon a ubbee di la sant bu baax nag waaw di xamle ni yow sunu doom nga sunu xarit nga ndax danoo yàgg wëlaranteeg sa waajur nu yàgg ànd ak moom ci ay liggéey yu bari yoo xam ni dara wëralu ko lu taxawu askan wi rek boo xam ni moom am na ci pàcc bu rëy boo xam ni alors ñoo ko séq man ak moom 2000 ba nag di ko liggéey fii ci diwaanu Thiès kon nag tey yow li ma séq ak yow bari na kon kontaan naa lool ci ñëw bi nga ñëw fii wax dëgg yàlla bëgg maa laaj ci mbiriñ Serigne Abdou Lahad waaw kon waaw laaj bi moom rek mooy dañuy wax bu ñuy wax Serigne Ibra Guissé Serigne Abdou Lahad gane woon ko ca Ngaay mun a kéemtaan feeñ te kéemtaan doo ba lañ bëgg a partagé ko àdduna waaye partagé ko ñi nga xamante ne bii ñoo ne ci réew mi yëpp. waaw sunu waajur woowu nga tudd di Alaaji Ibra Guissé bu Ngaay ñoo ngi ñaan yàlla seral ay yaxam fa mu tëdd ca àjjanal firdawsi ca wetu Serigne Abdou Lahad Mbacké mu doon waajur bu baax boo xam ni yàlla dafa dogal mu wëlërante woon lool ak sëriñam di Serigne Abdou Lahad lu jiitu alors mu nekk ci xilaafa gi mu yàgg lool ndax ku xam Serigne Abdou Lahad xam ni bokk na ci daara yi nga xam ni yëmu njëkk a sanc boo nee kàbb gay defe naa ni kenn du ko werante la tàmbalee kàbb gay wër ngaay ba njóob defe naa ne ay taalibeem bari woon nañ fi lool yàlla dogal nag mu bari woon lu mu daan ñëw di seet si sunu waajur ca kër ga ca ngaay defe naa ne loolu umpul kenn waaw kon kóllëre gi nekk lu yàgg lool ba muy nekk ci kaw xilaafa gi defe naa ne ba mu ci nekkeet sama waajur bokk na ci ñëmu njëkk a yóbbu Màkka sama waajur woowu bokk na ci di Alaaji Ibra Guissé defe naa ni képp ku dëkk Kajoor la tàmbalee mbufta gënu cosaanoo ba ngaay boo nee Alaaji Ibra Guissé defe naa ni ñëpp xam nañ ko ndax jëmmi Serigne Abdou Lahad moomu nga xam ne dafa wëlërante woon ak moom mu doon ñëw di yendu si ca kër ga lu bare bari waaw booba sax jiitu na sunu judd ndax jaloore yooyu fa xew ci sunu mag la woon sunu mag bu góor bu ñuy wax Daaw Kumba Guissé ndax boo ñëwee ca kër ga turi Serigne Abdou Lahad moom defe naa ne bari na fa yoo xam ne sama waajur bari na ci ay doom ñoo xam ne Serigne Abdou Lahad la leen tudde woon waaw ba tax na ñun ñi nga xam ne aussi ñun ñooy njabootam ñun ñëpp daf noo jël jébbal nu waa kër Serigne Abdou Lahad man mii wax ak yow tey Serigne Cheikhouna borom belel mooy sama wasila waaw mu wóolarante lool ak doomam joo xam ne ñu ngi koy wax Serigne Jili Mbacké moom mooy def gàmm gu rëy googu nga xam ni sant Serigne Abdou Lahad la ca Mboro waaw nga xam ni at mu jot mu def ko xam naa ni ren jii mbas mi rek a tax ni musta tardé defe naa ne dugg nañ ci ay 10e édition mbas mi doo nga tax gàmm gi amul ren waaw nga xam ne gàmm goo nga xam ne sant Serigne Abdou Lahad lañ ko tuddee nga xam ne daanañ ca waxtaan sax di leeral lii nga xam ni moo xewoon ca kër ga nga di ko laajte waaw loolu nag dinañu ci la ci indal ay leer ndax mënu ko njëkkee leeral ñoo ngi ko leerale woon ci màggal googu nga xam ni ak cant lañ ko tuddee sant Serigne Abdou Lahad nga xam ne sëñ ji leen koy def ca Mboro yàlla dogal na keroog ba nu fa joxe kàddu nu leeral ko ay mag yoo xam ni mat nañu ñett
ba nu yëkkatee sunu kàddu rek la nu yuuxu ca tànt ba ñoom fekke woon jotaay ba ak fa mbir ma xewe woon ci biir ngaay waaw kon lépp looy wax rek day nekk mu am seede waaw te mbir mi defe naa ne am na seede waaw ndax sunu waajur de nu ko nettalee sëñ bi yàgg na faa yendu bii nag moom mu fa mujj yendu dafa bari woon ay kéemtaan ndax ba mu fay yendu mag ñu bëri ñu nga jóge woon kàbb gay ñii jóge njóob ñi nekk ngaay jiite ñoom ñëpp bu sëñ bi musaa ñëw otoom ci digg kër gi la koy dugal gaare ko te boo ñëwee kër ngaay jiite kër góor gaa ngi jàkkaarloog tali bi juste balaa ngay jéggi raay bi waaw ca digg kër ga la oto bi daan gaare bu ko defee sëñ bi fa la yendu waaw ba tisbaar jot mu jiite leen tisbaar xam naa ñu xéewlu ba tàkkusaan jot bu leen jiitee tàkkusaan nag ci la daara jóg door a départ pour wuti Touba keroog nag bi mu leen jiitee tàkkusaan ba pare sunu waajur soxna yi ci kër gi am ku ci téye ngóor si nga xam ne moo waral coow li ba ñu jullee ba sëñ bi dugg ci biir oto bi ba ñoom ñëpp ñu tàll sëñ bi di ñaan sunu waajuru jigéen woowu xale bi mu yoroon boobu mu ngi toll ci ay 4 at la ko wàcce alors fekk mu ngi toll ci raam tàllal ay loxoom booba sëñ baa ngi ñaan bi yàlla dogalee sëñ bi ñaan ba tufli nekk xale bi booba raam na ba dugg ci suuf oto bi te yëguñu ko chauffeur bi taal rek oto Sëñ Abdou Lahad chauffeur bi taal rek daal di départ bi mu taalee départ pour doggi tali bi mu jëkkee départ dañoo yaakaar ne noonu aw xeer sax a ko kale ba sama bàyyi sëgg di xool fekk boobu xale bi la ci la accéléré rek ndeke jaar ci kaw xale bi rek ba jàll xale bi dafa fàcc fii sëñ bi départ sunu waajur daal di laaj ab sër ni nañ ko jox ak mbooloo mi fa nekkoon sëñ bi kenn waxul dara de sëñ bi daa dem ba ndax diggante fi mbir mi xewe ak fi muy jéggee buntu kër gi ñëw ci tali bi ay 4 mètres wala juróomi mètre rek lay mat noonu fi ko sama bàyyi laxase xale bi nañ ko jox sër ba mu laxas ko ci la sëñ bi arrière waat ba dellu siwaat fi nga xam ni fi la mbir mi xewe woon ci biir kër gi sama bàyyi daal di taseeg moom sëñ bi ni kàcc ci oto bi wàcc góor gi daal ni ko Mbàkke de lii la yàlla dogal xam naa defal ñaan rek ñu defar ko booba mi ngi ko laxas sëñ bi ni cëpp ni ko déet Ibra jox ma ko daal di jubal ci biir néeg bi nga xam ne ci la yenn booba kay ma ne la xam nga fu ko oto aw ci sa kaw kay ba jàll moom xam nga waxatuñu loolu fàcc ci gone goo am ay 4 at la am booba sëñ bi sunu waajur yëkkati na ko ba laxas ko ci morso bi waaw sëñ bi daal ni bërët daal di ubbi oto bi daal di ko kàccit ubbi daal di wàcc fi ku ko sunu waajur di joxe sëñ bi daal di jubal direct ci néegu sama waajur bi nga xam ne ca la yendu bi mu jubalee sax sunu waajur jubal pour jox ko xale bi ni mu ko ëmbee ci morso bi téye ko ci la ko sëñ bi ni cëfet ci ay loxoom daal di puus sunu waajur daal ni kàcc bunt bi tëj bi mu ko nekk kàcc tëj diggante boobu nee nañu ay saala waxuñu minute waxuñu seconde waaye dañ ci diggante saa bi mu ko ne kàccit ubbi ak bi mu ko ne kàccit ubbi waat xale bi daw tatafu sunu ndey jooju ko yoroon diggante boobu saa la toll waaw mu ni kàccit xale bi dem tatafu sunu waajur woowu noonu la mbir mi xewe ci kër gi xale boobu mu ngi tudd Daaw Kumba Gise yàlla dogal na ba loolu xewee ca biir kër ga dem na yàlla dimbali ko muy jàng alxuraan jóge ca di jàng école ba yàlla def école ba mu doon jàng yàlla ubbil ko ci ba mu am ci ay lijaasa ndax lijaasa weesuul ngay jàng ba ñëw nekk trésor ba ñu war laa nommé inspecteur du trésor bañ ko koy nommé jamono boobu fekk na mu am marta ba yàlla kàttanal ko mu war a mën a jënd oto waaye saa yu ko bëggee jënd rek góor gi tere ko waaw sunu waajur ni ko déedéet fexe ba mu bañ koo jënd waaw lu yàgg lool te mu toll ci te mënoon koo defit ndax boo demee ba yor soxna yor lu mat 2 doom nekk ab fonctionnaire plein day am foo xam ne boo fa tollee di ngay bëgg a yor oto waaye nag góor gi mayu ko woon da ko daan tere yàlla def mu xëy benn bis rek ñu affecté ko nommé ko inspecteur du trésor yóbbu ko Ziguinchor bañ ko yóbboo Ziguinchor nag ba mu demee ba def fa lu war a tolloo at ba war a jël congé mu daal di fay jënd oto liñ naan boo demee ba nekk kilifa rek daal di wut chauffeur yàlla dogal na jamono boobu mu ngi toll ci vers les années 1980 ca la jóge nag ba muy ñëw di jël congé di ñëw ak oto bi booba fekk na man maa ngi fii Thiès au 4 fii ma dëkk nii waaw yàlla dogal na ba mu ñëwee indi ak njabootam mu daal di gaare oto bi ca sama kër foofu la gaare oto bi dem yóbbu njabootam googu Tiwaawan pour congé bi
moom door a dem ngaay seeti góor gi waaye da ko doon nëbb oto bi ndax comme tere woon na ko te jënd na ko bëggul woon góor gi gis oto bi sama kër la bàyyi woon chauffeur bi ak oto bi dem seeti góor gi def fay fan yàlla dogal na booba mu ngi ci congé muy def ay course am ba congé bi war a des une semaine mu war a ñibbiwaat Ziguinchor ci jamono boobu nag la ñëw fekk maa ngi nekk ak sama benn grand frère bu naan Mamadou Guissé kooku mooy sunu grand frère ñun ñëpp mu nekkoon inspecteur coopération au niveau de l'ONCAD ci jamono yooyu mu ni léegi balaa muy dem booba télévision en couleur mu ngi door a feeñ mu wax ni léegi dafa bëgg daal balaa muy ñibbi Ziguinchor te congé baa ngi jeex dafa bëgg a dem Dakar jëndal xale yi télévision en couleur boo xam ne dinañ ko mën a seetaan ba mu ñu ko waxee effectivement keroog ca kër ga la xëyee ONCAD daal di départ ni ma mu ngay dem Dakar tàggatoo naa ak man mi wax ak yow mu dem ba mu ñëwee ba Tëngéej ak chauffeur am booy dugg si ci rond-point bu mag boobu foofu mu nekk balaa nga fay yëg si fi SDE bi nekk am na station bu mu jàkkaarloo station Total boobu fa la jàdd station bi féete sa càmmoñ fa la jàdd di fa jël essence chauffeur bi ba mu ñëwee jël essence ba oto bi waaj a départ ci la benn boo xam ne dafa chargé suuf jóge fële rek ñëw yéeg ci seen kaw benn boobu daal ba mu ñëwee yéeg seen kaw bi oto bi départ man nañ ni yëmu fa ndax jot nañ ko yóbbu principal ba yóbbu ko réanimation jot na faa def bis ak genn wàll yàlla dogal la muy dogal keroog ba yàlla dogalee la muy dogal nag bokk naa ci ñë fa njëkk ndax booba man rek la ñu mënoon a woo ku ko yëg rek mën naa la ni alors lu ci bëri man maa leen ko informé waaye fekk na booba aussi am nañu benn frère boo xam ne mu ngi tudd Aliou Guissé mu ngay liggéey ca biir hôpital principal fekk na booba moom mu ngi koy toppatoo di ko seeti réanimation alors ba yàlla def li mu def loolu nag fekk na ci diggante boobu Serigne Abdou Lahad nekk ci xilaafa gi waaw nekk ci xilaafa gi léegi nag bañ ko waxee sama papa Ibra Guissé ca la ñëw xam ne lii la yàlla dogal da ko daal di yëgal sëñ bi ñu daal di koy waajale principal def levée de corps bi def yëpp daal di koy fas yéene yóbbu Touba keroog bañ ko yóbboo Touba man mi ca délégation ba ko yóbbu woon ci laa bokk ba ñu ñëwee ñu denc ko ci xabri yu mag yooyu ba ñu ko dencee ba pare ki ko denc mooy Serigne Cheikhouna mi ma la naan mooy sama sëriñ moom sëñ Moustapha ñoom la sëñ Blaat yebal ñoo ko toppatoo ñoo ko denc ba nu fa jógee ci waxtu tisbaar la nu pare denc ba jubal si ci biir kër sëñ Blaat keroog ci biir kër ga la nu jullee tisbaar ji ñuy denc bay door a yëg si mbooloo mi bari lool ci biir kër sëñ bi waaw booba boo duggee ci biir kër sëñ bi ay case la def case yooyu fa nekkoon boo ñëwee alors case yooyu ay seng ay tappaatu seng lañ ko sengee ci kaw mbooloo yooyu di rang def ay groupe ci biir kër gi ndax xam nga rek xilaafa goo xam ne te sëñ Blaat ku ko xam ne jamono yooyu la toll cis di liggéey Touba def fa lu bëree bëri mu bëgg ko faa dindi mu doon jamono yu dëgër waaye teewul ba nu ñëwee fekk na nu sëñ bi fàggandikul nu añ yi bi nu dencee ba pare ñu jox ñu añ yi ñuy añ ñu añee ba pare booba maa ngi fàttaliku ay butéeli Spark yi moo xew ñu jël ay keesi butéeli Spark ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci réew bi gungeku ndax délégation yi dañoo bari woon ñi ko toppoon gars yi di añ ba pare fi ñuy naane Spark yi rek am na góor gu ñuy wax bëkk néegu sëñ Blaat la woon sëñ Modou Mamoun Niang moom moo ñëw mu nga takk ndigg la duma ko fàtte mukk daal di ñëw fekk mbooloo yaa ngi tas ci kër gi mu daal di ñëw dégg si ne ana ñu ànd ak Alaaji Ibra Guissé gars yi ni bëreet ñëpp jóg mu ne leen sëñ Blaat nee na ngeen yëg si waaw fekk sunu waaju moom ma nga ca biir diñu xaar mbooloo mi ñu doon naan seeni butéel ak ña yëggalewul añ yëpp sànni añ yi ñu riirandoo départ booba sëñ baa ngi ci biir kaas bi gars yi di dugg ci biir néeg bi ba néeg bi fees dal kaas bi nga xam ne ci lañu fekk sëñ bi nga xam ne kaas yi boo ñëwee booba day am bunt boo xam ne bunt sarale la boo xam ne dafay jàll gars yi fees del ñenn ñi nga xam ne mënuñoo toog ñu taxaw ci bunt sarale yi fees del weñ sax dawul sama waajur woowu di Alaaji Ibra Guissé daal di jël kàddu gi daal di ni mbooloo mi kii nga xam ne moo wàcc liggéey tey jii de di Daouda Guissé mii sëñ bi de defe naa ni képp koo xam ne tey soqi koo nga kàbb gay ñëw teew fii wala nga dëkk Njóob wala biir ngaay jiite xam nga sama digganteeg sëñ bu tedd bii booba sëñ baa ngi toog jamono yooyu saa yu musaa ñëw sama kër yendoog man mbokki taalibe yëpp ñu bokk biir ngaay sama kër lañ koy fekk ñëw yendoog moom kii nga xam ne moo wàcc liggéey tey jii nag
keroog ba mu koy def sëñ bi daa yendoog man ba ngoon jot ak mbokki taalibe yi moo nu jiite tisbaar ba tàkkusaan jot mu jiite ñu tàkkusaan war a yeeweeku war a dem Touba ndeyi nguur sii nag toog booba sama benn frère a ngi toog mu ne ndeyi nguur sii toog ba sëñ bi duggee ci oto bi ba jiite ñu tisbaar bay ñaan moo wàcce xale bii nga xam ne tey moom la ñu denc ba pare bi mu ko wàccee ci suuf tàllal ay loxoom tege xale bi ko raam na ba dugg ci suuf oto bi naka la chauffeur bi taal sëñ bi ni tëf rek ñaan gi pare mu départ rek la mel ni am lu ko kale ci suuf booba sax man aw xeer laa foofu woon ni moo ko kale rek chauffeur bi accéléré rek ndeke xale bi booba moo ne ci suuf mu jaar ci kawam rek xale bi fàcc naka la oto bi dem bay bëgg a yéeg ci kaw tali bi rek diggante fi mu gaare woon ak tali bi boo koy xool mat na 4 mètre mbaa juróomi mètre ci la xale bi fàcc rek ci laa laajëb sër ñu jox ma ko ma daal di ci laxas xale bi mbooloo mi daal di may wër sëñ bi mel ni rek da koo yëg xanaa ci baatin matul saa sëñ bet arriéraat oto bi taxaw fa mu bëggoon naa dem waaye daa arriéraat ba dellu si fa mu gaare woon ba dinu ñaanal oto bi arrière ba yëg si waat fi maa nga daal di yëkkati xale bi ba laxas ko ci sër bi sëñ bi daal di arrière ba yëg si fi mu gaare woon ni kàcc ci buntu guub bi ma ne ko Mbàkke Bàlla lii de la yàlla dogal xanaa nga def ñaan rek nu defar ko ci la sëñ bi wàcc ni ma déet Ibra jox ma ko jubalaat ci sama néeg bi nga xam ne fa la yend woon may bëgg a dem mu daal di may puus ni kàcc sër bi téye bi ma laxas xale bi daal di koy xëcc daal ni kàcc bunt bi tëj matul saa mu ni kàcc bunt bi tijji xale bi daw tatafu ndeyi ngóor sii mbooloo mi ni sarax sëñ bi daal di wëlbatiku ba mu tollee foofu la sëñ Blaat daal di jël def nii loxoom ci noppam bu tedd ba écouteur bi daal di ni mbooloo mi noonu ko Ibra waxe de mbir mi yépp daal noonu la demee noonu la mbir mi demee de keroog day la aw fanam jeex maa jaayanteeg sama borom ba fanweer ak juróom-yent yi mu dund mu am ko tey jii waaye keroog la aw fanam jeex keroog mbooloo mi dañoo seqiku rek am na waajoo xam ne mu ngi woon ci biir mbooloo mi ba mu seqikoo ba yuuxu dafa mel ni bal bu ñu dóor rek mu bonde ba dem ba ci puju néeg bi daanuwaat ci suuf ni fexe mbooloo mi yuuxu ñu dalal leen mu daal cay delluwaat daal leen keroog de la aw fanam jeexoon fanweer ak juróom-yent yi mu dundee maa ko jaayanteeg suñu borom ndax yow yendu ci kër Alaaji Ibra Gisee gii ba ngoon jot doomam di faatu di wàccu liggéey day loolu man Abdou Lahad du ma ko fekke mukk looloo taxit day sama borom defal ma loolu ba mu dund lii mu dund tey jii mbooloo mi kenn mënu la ko wax daal di dugal loxoom bu tedd ba ca poosam bu tedd ba ca bàyyi laatam bu tedd ba génn téeméeri junni waaw ci sama kanam maa ngi xool daal ni Ibra mu ne mu ne ko bu bis bi dellusee lépp lu ci war nañ ko def ci moom Cheikhouna mii dina fa teew dina ñëw mook sëñ Moustapha waaw noonu daal la mbir mi xewe ca barab ba ca biir kaas ba waaw mbooloo mi kenn waxatu ko sa morom Mbàkke Bàlla yàlla na yàlla yokk ay leeram waaye lépp lu la ci waaye mën a wax de mbir mi daal nii la demee foofa la xewe woon ca biir kër ga te ay mag yoo xam ne ña nga fa woon fekkee mbir ma seere nañu loolu ca Mboro ca màggal googu nga xam ni moom la sëtam boobu di sëñ Jili di cant googu muy def ca Mboro di ko fa sant keroog ba ma ko fa nettalee ñett jóg nañu ñoo xam ne ñu nga woon yuuxu ca biir mbooloo ma ca bâche ba ñoom mbir ma fekkoon na leen fa mbir ma daal noonu la demee woon nga xam ne sëñ Blaat lépp luñ lay wax boo déggee taalifkat ba ma nga naan dekkal na ay nit ay yooni yoon ku weddi laajal Alaaji Ibra Gisee ca ngaay defe naa ne taalifkat bu nekk ku nekk dégg na loolu bari nañu mu dekkal waaye defe naa ne mën naa ne de fekki wuñu yeneen yi waaye lii de moom jaxarañ la ca ngaay te ñu bëri xam nañ ko ñu ci bëri nag ñu ngi koy nett leen nu nekk waaye nag loo ci mën a dégg man mi nga xam ni doom laa ca kër ga lii ma la wax te ma fekke ko mooy li wér mooy li gën a wér daal waaw ni sëriñ Abdou Lahad moom bu dee dekkal nit rek ma ngi ko njëkk a defee ca sama kër waajur ca ngaay kër Alaaji Ibra Gisee waaw nii la mbir mi demee kon daal sëñ Daouda Gisee moom waaw dundaat na 30 ñaata dundaat na 39 ans 39 ans door a wàcc te jamono bi ba muy xew booba ay ñeenti at la war a toll mu ngi toll ci ay jamonoy raam waaw kon nga xam ni sëñ Abdou Lahad yàgg naa def ay kéemaan te kéemaan googu njëkkul foofu ci ngaay de def na ko feneen ak feneen ak feneen waaw pour woon la ni la lépp rek mbiri Sëriñ Touba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam la am sëñ Touba ci boppam njabootam
alors ak ñi nga xam ne ñoo tax ci ñoom kéemtaan gu ne wàcc na ci ñoom ci waa këram waaw yal na yàlla yokk ay leeram te nu sant yàlla màggal gi nga xam ni moom la ñu jublu muy màggalam gi nga xam ni alors saa yu ñëwee alors defe naa ni beleel kenn du fa xaj ndax ñëpp dañuy jóg ci yi nga xam di xalifaam ñu di ko ñaanal di sëñ Sidi Mbàkke yàlla guddal fanam yàggal ko fi ñu yàgg koo fekk Touba ak rakkam ju tedd ji di sunu wasila di sëriñ di sëñ Cheikhouna ak rakkam sëñ Moustapha ak ñoom ñi ci des ñëpp mënu ma leen a lim yàlla guddal seen fan ba ñu yàgg di màggal yow seen waajur wi nga xam ne ñoo ko bokk ak moom muy sunu yaakaari tey ak ëllëg waaw nga xam ni dañ leen di ñaanal yàlla rek nu yàgg koo màggal nga gis mbiri sunu borom li muy def ndax amoon nañu njàqare amoon nañu tiis bi nga xamee ne jàpp nañ ko le 15 juin amoon nañu njàqare ak tiis loolu waaye gis nga mbiri suñu borom li muy def ndax yoon yi ni mu tëjoo woon yàlla dimbali nañu ba far balaa ñuy yegg ca màggal nga fekk na yoon yi tijjeeku nañu tey jii bii nga ñëwee di waxtaan ak ñun kon nag nga xam ni lépp bokk na ci xéewal yi sëriñ Abdou Lahad ndax taalibe yëpp jaaxle woon nañu nu ñuy mën a def ba dem Touba nga xam ne doon na doy waar lool waaye nag noo ngi ñaan taalibe yi màggal gi yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp ba yéene jënu ci am yàlla nañu yàlla dimbali ba nu mën a dem taxawe ko màggal ko nan ko daan màggale te itam taalibe yëpp wëlbati ko fonk mesures yi nga xam ni état bee ko jël muy mesure barrières yi nga xam ne moom la ñu teg ñu fas yéene koo fonk fas yéene fonk masque yi ba yàlla dimbali nu ba nu màggali sunu sëriñ bii nga xam ne moom la ñu fas yéene màggali ànd koog Sénégalais yëpp ànd koog waa àdduna bi yëpp ak bitim réew ba nu yegg ci alhamdulilahi rabbil alamin ba leen ci yéene yëpp yàlla defal nu ko Alioune Mbaye waaw bu ko defee nag yow itam faaw nu beral la ngërëm ci barkeb sëñ Abdou Lahad ñaanal la yàlla yëngu wi nga xam ne yaa ngi koy yëngu ci yoonu sëriñ Touba ba ràññeeku ci ñëpp xam ko ak xasaayiti sëñ Touba yi nga xam ni foon fonkul woon lu dul moom nga yëkkati ko teg ko ca kaw di ko yëkkati foo toll noo ngi lay ñaanal loolu yàlla na la yàlla gën a yëkkati ca kaw yàlla nañ la gën a dégg ca kaw fa ñuy dégg jàngkat yëpp yàlla nañ la fa dégg ci barkeb sëñ Touba ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax te ñaan googu njëkkeewul ci man ndax sa waajur la njëkk a ñaanal fii ma toog nii kon nag ñoo ngi firndeel di la ñaanal di la xam ne nag foo bëgg a yegg di nga fa yegg incha allahu rabbi ndax taxawaay bi nga taxaw rafet na te itam alors sedd na suñu xol ndax nag yoonu sëriñ Touba moom bul ci yuqi bul ci taayeel tànki kanam rek la am waaye amul tànki ginnaaw waaw kon nag yàlla na la yàlla defal sutura ba li nga bëgg ak li nga taxawal ci yoon wi di ko yëkkati ci xasaayit yi loo ci séentu rek yàlla na la ci yàlla defal lu koy sa njort mbay yàlla na ko yàlla def ci barke sëñ Touba. Ibnul Xadimu samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may la dimbal yàlla nga yeggale naa lu gaay baax yi fi woon yàlla nga yeggale